yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant waaye di jiital ci nuyoo bi Serigne Malick Thiaw Laye mi ñu defaral honneur bu mag ñëw teewe ci séance de dédicace livre bi sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax di kontaan. cérémonie bi de dañ ko def ñaar ndax dafa amoon liggéey bu am solo bu ñu doon def ci wàllum financement ak promise ñu doon def remise bi rek avant ñuy commencer cérémonie de dédicace bi donc cérémonie de dédicace bi ñu ngi koy defee ci biir salle bi donc di wax jeunes yi ñu dugg ci biir salle bi rek ñu def rapidement remise bi donc di rappeler ni dañoo initier objectif 500 objectif 500 dañ ko lancé le 6 novembre 2020 li tax nag ñu lancé woon ko mooy bëggoon jàppale jeunes yi ak jigéen ñi ci seen wàllum insertion économique et sociale ndax dañoo jàpp ni état bi mu ngi def liggéey bu am solo waaye ku nekk aussi war nga cee mën a dugal sa loxo ndax état rek mënul créer emploi il faut ku nekk rek am benn pàcc boo xamante ne war nga cee mën a jàpp te ñu gis ni tamit initiative yu bari état bi jël na ko waaye ñi ciy bénéficier barewuñu parce que léeg-léeg du ñu am information bi ñii dañuy tayal def démarche yi moo taxoon ñu initié woon objectif 500 mu nekk projet boo xamante ne chaque trimestre dañ ci bëgg a accompagner 500 jeunes et femmes ñii ci wàllum création de groupement formation ak financement mais aussi lu jëm ci insertion directe donc CT Balde am na ay rappel yu mu ci jot a def tout à l'heure concernant résultats yi objectif 500 am li tax duñ ci mën a xuus torop mooy tey li ñu fi dajale mooy surtout financement bi nga xamante ne dans le cadre objectif 500 dem nañ liggéey ak promise ba mu financé lu tolloog 537 personnes ci département bi 537 personnes yooyu nag matériel lañ leen ko jox ndax ci wàllum finance islamique comme dañuy tere intérêt donc matériel lañ leen jox le matériel boobu ku nekk en fonction de sa bëgg-bëgg ak sa soxla pour mën cee liggéey ñun dans le cadre de objectif 500 dinañu continuer accompagnement bi mu gën a jege bénéficiaires yi bu ko defee ñu mën a liggéey ñu mën a rembourser crédit bi ndax rembourser crédit dafa am solo ndax day encourager banques yi bu ñu waxee banques yi taux yi d'intérêt dafa bari c'est parce que ñii di rembourser am na ñu bari ñoo xam ne duñu rembourser kon banque bi day gis ni dafa am risque te risque bi bu baree intérêt bi day gën a bare kon plus ñuy rembourser plus ay nit yu bari mën a bénéficier ci financement yi waaye moins taux d'intérêt yi yokk donc moo tax dañuy ñaax ñëpp rek tous les bénéficiaires les 537 bénéficiaires bu ñu jëlee seen matériel ñu exploiter ko comme ni mu waree bu ko defee mu mun a doon njëriñ pour ñoom njëriñ pour ñi nekk ci ginnaaw di wax ni duñu guddal kàddu gi xanaa dañuy jaale rek madame Diané mi nga xamante ne waajuram génn na àdduna mooy directrice générale promise ñu koy jaale bu baax waaye di remercier équipe promise ndax liggéey nañu liggéey bu am solo waaye nag maa ngi féliciter CT Balde ndax tey jii bu ñu yegsee fii def na ci liggéey bu am solo ndax léeg-léeg mën nga am initiative liggéey ci waaye ñi nga koy dénk duñ la jox résultat bi nga xamante ne yow moom nga bëgg te yow mënoo ñëw def liggéey bi à leur place yow mën nga xalaat idée bi bind projet bi teg ko seen loxo won leen yoon bi waaye bu fekkente ne ñoom doxaluñu ko dafay sooxe trop kon dañ koy féliciter CT Balde ak son équipe au niveau de Kër Massar ndax moom mooy coordonnatrice objectif 500 à Kër Massar waaye di féliciter aussi CT Diatta sama conseil technique la aussi muy liggéey ci wàllum objectif 500 di accompagner waa Kër Massar waaye aussi di accompagner waa Ziguinchor donc ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di féliciter di wax ni dinañ organiser beneen séance am na après les élections pour évaluer véritablement objectif 500 au niveau national li mu jot a def parce que plusieurs femmes ont été financées am na fii déjà 222
millions qui ont été débloqués dans le cadre de Objectif 500 au niveau de Keur Massar, mais également de Thiès, de Ziguinchor, mais dans d'autres régions également. Donc di wax ni liggéey bi ñu ngi ci di ñaax ñëpp rek ndax développement gox ñëpp a dëkk ñoo ko yor waaye il faut que ñu engagé aussi joxante ci loxo ñun nag suñu engagement auprès des populations moom mooy du ñu def politique comme ni ñuy def politique de façon traditionnelle li ñu bëgg ci wàllum politique mooy indil en plus aux populations yokku bien-être population bi ñu loolu moo ñu tax a jóg loolu mooy suñu engagement politique di kontaan bu baax ci ñëpp di rafetlu encore présence Serigne Malick Thiaw Laye ndax démb ne daf ma defaral loo xamante ne kenn musuma koo defal bi ma juddoo ba léegi daf ma may un livre defaral ma ci dédicace en soutien au leadership féminin loolu kenn musuma kaa defal yaa ma koy soog a defal ma la ci gërëm bu baax a baax moo tax xam naa amul jot sax ma amoon kersa ne ko am nañu cérémonie de dédicace tey mais ma ne naa ko wax rek ndax nag ku la defal loolu boo amee cérémonie bu toll noonu dafay am solo aussi nga yëgal ko donte jotom mayu ko pour mu déplacer wu mais mu bàyyi lépp ñun ñëpp xam nañ ni amoo jot waaye bàyyi nga lépp ñëw teewe ci loolu kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di la sant bi maa ngi yemale kàddu yi foofu asalaamaaleykum wa rahmatullah